jërë ngeen jëf mbokki internet yi dëkk ak yéen ba tey rek si ay jàngat mbirum Ousmane Sonko nekk ci suba rek incha allah danañ si xam lu leer a leer moom bu ko loolee di mbirum Ousmane Sonko ba xam rek fan lay mujjeeg li nga xamante ne si ne rek moo di état bu Sénégal mel nag si nag juge bi dina si wax suba lu leer nañ naam Ousmane Sonko day wéy di nekk si liste électorale yi. wala des ka si way dik si génne ba faaw moom kooku di président Ousmane Sonko naka si patriote yi sympathisants yi demee lépp rek ña ngay teg seen i gët foofee rek wala ban nouvelle mooy jóge ko foofee nga xamante ne si ne moo di siis ba ginnaaw parce que ate bu ñu fàttalikoo nag kooku di siis Sabassy Faye foofee sa Ziguinchor moom nag dafa joxoon dëgg rek ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ba ñu bëri jàppoon na rek mbir mi jeex na état bu Sénégal ñàkk na ñu ne rek état bu Sénégal dafa defaatoon ab recours jëmale ko waa kër foofee sa Cour suprême ñu demaat foofee sa Cour suprême doon fa amalaatu àtte ban tukki ko foofee nag Cour suprême annulé woon loolee Cour suprême annulé ko yóbbuwaat leen foofee nga xam ne moo di tribunal bu Ndakaaru nag ñu daat ka fay attewaat ginnaaw bas ka fa attewaate nag mu doon atte bu mujj ba xamante ne si na verdict ba jamono ji moom la ñëpp di xaar lan moo si tukki ko